alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala kon ñu del si waat ak suñu bindub tawxid ak téere bi nga xam ne mooy kashfu shubuhat fas yéene jël tey incha allah suñu bindub juróom-benneel mooy tolloog chapitre juróomeel bi ak chapitre juróom-benneel ci bind bi jàll borom téere bi rahimahullahu taala mi ngi ñu doon xamal ni ginnaaw bi nga xamee ni nit ki xam na tawxid xam lan mooy shirk xam tawxid bi nga xam ni moom la yéefari màkka dàqoon ak bañu nangu woon xam ni lañu saxaloon dugalu leen ci lislaam maanaam kon faw nga indi tawxid ba nga xam ni moom mooy dugal nit ki ci lislaam nga xam tawxid boobee ba doo tabbi maanaam ci li nga xam ne ñu bari ci jamono tabbi nañ ci moom mooy la nga xam ni moom la kuffaaru Quraysh doon wax jàpp ni moom mooy tawxid loolu ñu ci bari loolu la ñuy wax doon te xëy na am na yeneen seen subaha yi bopp yoo xam ne mu ñu amuñu ko woon te yooyu yëpp borom téere bi dana ci indi dana ko indi waaye daal bari na lu ñuy saxal wala boog luñ jàppoon ni waa Màkka mu yéefari Màkka dañ ko weddi woon fekk yéefari Màkka weddi wuñ ko woon gëmoon nañ ni yàlla am na gëmoon nañ ni yàlla mooy bind moom moo yore mbir di ko doxal la ñu nanguwutoon koy mooy jaamu yàlla rek kon ñoom dañ doon jaamu leneen lu dul yàlla waaye ñu xam loon ni loolee ñu doon jaamoo yàlla ba léegi am nañu koy jaamoo yàlla la leen wóote la mooy ñoom dañoo nangu woon ak jaamu la tudde ko jaamu ñii nag dañoo jàpp ni loolu du jaamu loolu rek moo leen séparé kon ginnaaw boo xamee yooyu yëpp nag mu ni loolu war na laa jural nag nga mbég ci li nga xam mooy ngëneelul yàlla nga mbég ci li nga xam ni mooy ngëneelul yàlla te mooy xam gi nga xam tawxid ak loolu nga xam si ni xam nga ko yëpp ba mën a taxawaay ba nga ca war a taxawee ak leeral gi nga xam ne borom subhanahu wa taala leeral na ko tawxid te muy xewalu kese di jàmmi kese àdduna ak alaxira waaye tamit mu war laa jariñ leneen maanaam ginnaaw boo xamee loolu jàll lépp mu war laa jariñ leneen te moom mooy nga am tiitaange ak moytandiku pour mën a mucc ci li nga xam ne moom mooy bokkaale ndax ñu bari dañ cey tàbbi ngir siru ñàkk a xam kon di ko moytandiku lu am solo la te nag moytandiku gi moom mooy aju ci nga xam ko kon nga xam ni daal mën nga ko xam ba pare sax boo defu ndànk jël say matukaay mën nga caa tàbbi kon mu war laa jiital jural li nga xam alxawf al azim muy tiitaange pour nga mën a mucc ci li nga xam ne muy bokkaale boobu nga xam ni kat doy na waar lool moom mooy tàbbal nit ki ci li nga xam moo di kufru te mën naa am sax du ko yëg kon loolu mooy bi li jàlloon léegi nag kon mu daal di jubloog ñun ci beneen mbir te mooy commencé sax di mel ni luy dugg ci li tax dëgg-dëgg téere bi jóg loolu mu indi ci ñaari chapitre bi ci jëkk mooy nga xam ni yow mi nga xam ni yaa ngi nekk ci lislaam moo xam nga nekk al aalim boroom xam-xam moo xam sax nga nekk aami koo xam ni ne ko boroom xam-xam nga xam ni am na ay shubuhaat yu taxaw ci sa kanam loole nag pour nga man koo maanaam man caa mucc mën a xam lan mooy dëgg ba xam noo yàqee lënt yooyu di shubuhaat yooyu moom mooy jubluwaay borom téere bi ci maanaam taalif téere bi pour nga xam ko loo tax mu ni ko alam xamal an allaha naka yàlla taala bi nga xam ni kawe na bi xikmatihi ci xikmaam lam yabaas yónniwut nabiyan ab yonant bi hada tawxid ci tawxid bi illa lu may jaxala def na lahu ñeel ko mooy yonante boobu aadaan ay noon kama qaala taala comme ni mu ko waxee wa kadalika jacal naa naka noonu jacal naa def nañ li kulli nabiyin ñeel bépp yonante aduwan ay noon shayatin al ins yoo xam ni seytaane nit lañu wal jinni ak i jinne yuxi ñuy waxyu
baadum ñenn ci ñoom ila baad ca ñeneen maanaam ñu leen di jox ay wax ñuy joxante ay wax waaye moo loo tax mu ni ila baad zuxrufal qawli gurura maanaam ñuy joxante yuuxi baadu ila baadin ñuy joxante ñenn ci ñoom jëme ca ñeneen zuxrufal qawli gurura wax yoo xam ni wax yu ñu taaral la zuxruf ci cosaan moom mooy urus mooy or waaye buñ ko askanalee buñ ne zuxrufal qawli mooy wax yu ñu taaral ci biti waaw mu mawwax rafetal ko taaral ko jaxase ci li nga xam mooy ay dëgg joxe ko ci anam goo xam ne ak façon boo xam ne si ni dafay rafet ci bëti gi nga xam ni xamut ba mu jàppee sax ni lii kat maanaam dëgg la xurura ñu def ko ngir li nga xam si ni moom moo di ak wore akuk naxe kon seytaane loolu dopp bokk na ci ay mbiram ak i fiiram yi nga xamee ni ci lay rëbbe ay nit ña nga xam ne ñooy ay gaayam tamit di ay ndongaam ci nit ñi ak jinne yi ñoom it day fexe ba def loola ca ñoom waaw nga gis nit koo xam ne buy wax fii làmmeñ wa dafa yéem maanaam ñi nga xam ne dañuy wax ci di réeral jaam waaw gis ci koo xam ne buy wax da lay yéem ca na muy waxe ak nam mën a waxe ak nam mën a rabbe wax te la muy wax lépp day caaxaani neen kon réeralkat yëpp noonu lañ mel ñi nga xam ne dañoo nekk ñu ràññee ko ba mbooloo topp leen ci seen réeralaate googee daanaka ci mën a wax rek lañ leen di toppee ci lañ leen di maanaam ci leen nit di sànkoo ci seen zuxrufal qawli yooyu nga xam ne moom la ñuy wax nga xam ne ki ko mën a ràññee la nag mooy ki am xam-xam ndax boo xamee dëgg moom caaxaan ak lu ñu ko taaral su boobaa day daal di ràññeeku ci yow nga daal di xam li nga xam ne ni mooy caaxaan yi xam li nga xam moo ca rax ca nekkut li nga xam ne moom moo di dëgg waaw borom bi nag wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaqa wa antum taalamun ñi nga xam ne ñooy réeralaate dañuy jaxase dëgg ak neen ba ki xamul du leen mën a ràññeetli kon il faut nga xam lan mooy dëgg waaye nga xam sax lan mooy caaxaan waaw comme ni ko Xudayfa ibnul Yamaan doon wax daan saakoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu xamal ko li nga xam ne mooy aw ay ngir mu xam ko ngir moytandiku ban ca maanaam ba du ca tàbbi waaw kon faaw nga xam lan mooy tawxiid nga xam mooy dëgg gi waaye nga xam lan mooy ashirk te moom mooy caaxaan yi di bokkaale xam lan mooy sunna xam lan mooy bidaa soo ko xamewul rek manes na la caa indil leneen nga daal di cee tàbbi fekk doo ko mën a xàmme am na ci usul yoo xam soo ko xamee da nga xam la safaanoom waaye am na ci ay ci détails yu loo xam ne il faut nga xam ko pour nga mën a mucc ci tàbbi ci mbir yooyu mu ni waxat yëkkunu dana nekk li aadaai tawxid ñeel nooni tawxid ulumun ay xam-xam kathira yu bari wa kutubun ak ay téere wa xujajun ak ay lay waaw boo demee ci ñi nga xam ne ñooy noonu tawxid nga gis firax yi seen kuréel yi boo demee ci rawaafid yi ay téere lañ am seeni muallafaat ay téere yu mag a mag ñu taalif ko ay caaxaanin kese nekk ca boo demee ci yeneen kuréel yi al ashaira dangay gis ne dañuy bind def sax tafsirul quran di def leneen di bind ci fànn bu ne ci fununul ilmi ci fànni xam-xam yi nga xam dañ koy askanale diine nga dem ci al mu'tazila al jahmiya ak yeneen kuréel yi yu baree bari yoo xam ni as suufiya am seeni téere di woote ci li nga xam ne moom lañ gëm def ci taalif indi seeni subaha teg ca waaw kenn ku ne la nga gëm da nga koy jéem a défendre waaye nag dëgg gi moom genn la fa mata baada al xaq ila dalal waaye nag boo taxawee ci kanamu ñooñee te yoroo maanaam xamoo seen subaha yooyu xamoo dëgg goo yàq seen subaha yooyu mën nañ laa jaaxal ba xëcc la yow mi xamut waaye yow mi nga xam sax xam nga waaye nag faggandiku woo ba xam naka nga yàqe maanaam dem nga bu mu wóor la ni dëgg gi moom fii la féete waaye nag ngànnaayu woo ca na nga war a ngànnaayoo boo jàmmarloo ñoom mën nañ laa wedam loo kon mu ni waxat yekkoon dana nekk li aadaai tawxid ñeel nooni tawxid ulumun ay xam-xam kathira yu bari wa kutubun ak ay téere wa xujajun ak ay lay maanaam ay shubahaat ñoom amuñu ay lay yu wér waaye ay shubahaat maanaam yoo xam dañ koy jàppe comme lay ci sa kanam boo leen ne xaala allahu xaala rasul ñu ne la xaala allahu xaala rasul indi shubaha waaye nag la ñuy wax bu fekkee ñoom la ñuy def la ñu wax teg teliwu ko yow da nga daal di mën a indiwaat ci alxuraan sunna lu yàq loole ñuy wax ba mu leer naññi ci képp koo xam ne dëgg moo la tax a jóg ni moom kat lii mu jël def ko tegtal du tegtal ab shubha la bu mu laxasu rek bëgg ca saxal la mu nekk comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه من ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. borom bi subhanahu wa taala ni moom dafa wàcc ci alquran ayat maanaam mu am ci ay ayat yoo xam muhkamaat yu leer la yu leer nañ am yeneen yoo xam ni leerut ci ñëpp mu ñi nga xam ne seen xol ak jeng daf saa nekk dañoo riir dañuy topp yi nga xam ne dafa ñàkk a leer maanaam ngir lan ngir sàkku fitna ngir réeral nit ñi ak jëm koo taawil ci seen bëgg-bëgg dëppale ko seen bànneex yàlla ni te am na ci yoo xam ne kenn xamut taawil ba mooy lu aju ci dëgg-dëgg maanaam ci melokaani borom bi subhanahu wa taala jëmmam jënnam mel dëgg-dëgg xamoo ko waaye nag da nga koy saxalal jëmm loxoom bi mu saxalal boppam loxo yi mu saxalal boppam da nga koy saxal waaye xamoo dëgg-dëgg ba naka la mel naka noonu bët ak yeneen yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala saxal na ko yooyu yëpp da nga koy saxal maanaam bi waaye nag dëgg-dëgg ba mu xamoo ko waaw dëgg-dëgg ba xamoo ko wala nag nga jàll san wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa rasixun fi ilmi mu nekk ci yeneen mutashabihaat yi nga xam ne moom borom xam-xam yi ñoo ko xam nga xam ne sax du lu jëm ci wàllu àtte yeeg yooyu la wala ay maani nga xam ne sax du jëmut ci melokaani borom subhanahu wa taala mu nekk kon ñaari mbir ñaari yëpp sax day wér bu dee lee borom subhanahu wa taala moo koy jagoo waaye nag bu dee ci wàllu xam-xamu diine am na ci loo xam borom xam-xam yi ñoo ko jagoo loo tax ma ne wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa rasixuna fi ilmi su ko defee nga xam dañ leen koy delloo fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun waaye pour woon la ne foofu kon am na ñuy taxaw ci ay shubuhaat di ci jafandu pour réeral nit ñi pour sànq nit ñi loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wa idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allah fahdharuhum su ngeen gisee ñooñu nga xam dañu topp lillant na ngeen xam ne mooy ñooñu yàlla tudd ci séeréem bi ni fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ñooñu la yàlla tudd mu ni fahdharuhum na ngeen leen daal di moytandiku kon mu ni waxat yekkoon dana nekk li aadaai tawxid ñeel nooni tawxid ulumun ay xam-xam kathiratun yu bari wa kutubun ak ay téere wa xujajun ak ay layta moom ay shubuhat kama qaala taala falamma jaatuhum ba nga xamee ni dikkal na leen rusuluhum seen yonante bil bayinaat ci ay firnde farixu bég nañ bi ma li nga xam ne indahum moo nekk fa ñoom min al ilmi ci xam-xam maanaam ci shubuhat lañu yor ci ay lënt ba seeni yonente ñëwee wax leen ay nii firnde dañoo daal di dellu ci loole maanaam di jàmmaarloo ñoom comme ni ko yonente ko faaru Xuraysh doon dafa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu nañu teg ko ci kanam lu nañu teg ko ci kanamam pour lëntal waaw jiñ ko ak ndof jiñ ko li nga xam ne moom mooy njibar naka noonu ay ak way ak yeneen yu baree bari in hada ila asatirul awwalin yu baree bari daal ñu koy jéem a teg ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme shubha pour lëntal ñi nga xamee ni ñoom xamuñu kon loolu ak woote la pour xamle ni mbir yu du yomb ci yow mi nga xam ni ba nga soobu yoonu jub wi faw am ñoo xam ni ñi ngi ci yoonu caaxaan wi te ñooñu nekk ci yoonu caaxaan wi nag bul defee ni dañoo yor seen loxo kese di xoole boo ñëwee jaar seen kaw jàll déedéet dañuy taxaw bu baax a baax di défendre la ñu gëm di ca woote comme noonu ngay défendre li nga gëm di ca woote pour nag nga mën a défendre li nga gëm di ca woote faaw nga yor ay ngànnaay yoo xam ne moom ngay xeex waaw xeex la boo xam ne ñaar ñoo ko seq ahlul xaq wa ahlul dalal kon nag yow mi nga xam ne xam nga dëgg nekk ci di ca góorgóorlu il faut nag nga yor ngànnaay looy jàmmaarloo ki nga xam ne moo nekk ci caaxaani ak neen yi maanaam ni nga xam ne noonu lañ soxla ngànnaay ca xeex bi nga xam ne xeexu ngànnaay xeexu maanaam matière la ki yor jësi ki yor jës wala ki yor fital wala leneen ak leneen naka noonu ci xeexu xam-xam bi it dafa laaj li nga xam ne moom mooy ngànnaay mun ida arafta dhalika wa arafta anna tariqa ila allahi taala la budda lahu min a'da'in qaacidina alayhi ahli fasaxatin wa ilmin wa xujaj mu ni soo xamee lii soo xamee loolu nga xam ni yoon wi jëm ca yàlla laa budda lahu munul ñàkk min aadain mu am ay noon qaacidina yoo xam ni dañoo toog alayhi ci kaw yoon wi
ahli fasaaxa ñu nekk ay boromi fasaaxa ñu mën a wax ñoo ci yoo xam ne si dañoo am éloquence ci wax mën a wax lool te li ñuy wax ay neeni kese la yoo xam ne xëy na mën nañ caarax ay dëgg di ko rafetale di ko taarale comme li mu waxoon zurufal qawli gurura maanaam wax ju ñu taaral rafetal ko ba mel ni or kon mu ni dañu nekk ahli fasaaxa ñooñu fasaaxa mooy wax ju leer wa ilmin ak xam-xam wa xujajin ak ay lay maanaam ilmin maanaam shuba mooy li ma waxoon rek falamma jaatum rusulun bil bayinati farixu bima indu min al ilmi xam-xam waaye nag ilmun gayru naafi xam-xam boo xam ne amul njëriñ xam-xam boo xam réer la maanaam lépp lu nit ki xam rek mën nañ koo tudde xam-xam waaye nag mën na nekk ay caaxaan mën na nekk neen maanaam du nekk ilmu naafi kon ahli fasaha ñooñu fasaha ak leeral wa ilmin ak xam-xam waaye xam-xam bu caaxaan bu neen wa xujaj ak ay lay maanaam ay shubha yoo xam ne dañ koy jàppe ko mi lay pour saxal la ñu nekk mu ni kon soo xamee lii fal waajibu alayka li war ci yow an taalama nga xam min diinillahi ci diine yàlla ji maa loo xam ne yasiiru dana mujj silaaxan di ngànnaay tuqaatilu ngay xeex bi ci moom haulaa ngay xeexeek tuqaatilu bi ngay xeexeek moom ngay xeexe ci moom haulaa shayatin maanaam seytaane yi mu la tuddal mooy shayatin al insi wal jinn nga xam ni seen yitte suba ngoon guddeeg bëccëg moom mooy sànq nit ñi jàdduloo leen defiyee leen teg leen ci yoonu seytaane yi nga xam ni moo safaan ak yoonu borom bi subhanahu wa taala comme niñ ko xamee ñaari yoon yooyu ñoo fi nekk yoonu borom bi subhanahu wa taala ak yoonu seytaan alam ahad ilaykum ya bani adam an la taabudu sheytaana innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hada siratul mustaqim siratul mustaqim mooy siratullah bépp siraat budul yoonu borom bi subhanahu wa taala ak lañu bari yooyu yëpp dafay delluwaat ci seytaane moom moo am ay gaam yu bari tasaari leen jox leen ay yoon yu wuute ñu cay woote loo tax borom bi subhanahu wa taala ci wax gi mu wax ni wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy leeral dafa rëdd wu jub ni lii moo yoon yàlla muy yoon wu jub bi rëdd ca weet ye ay rëdd yu dëng ni yoon yi benn bu ci nekk am na seytaane ju ca nekk di ca woote maanaam seytaane yoo xam ne dañoo nekk di liggéeyal seytaane bu mag ba kon seen yoon yu ndaw ndawaan yooyu yëpp dafay delluwaat ci yoonu seytaane kon mu ni na nga am boo xamee lii kon war na ci yow nga xam ci diine yàlla ji loo xam ne dana mujj nag nekk nga naay loo xam ne danga ci xeex ak seytaane yii nga xam ne ñoo ànd ak seytaane bu mag bi di noonu yonente yi di noonu ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi fi taxawaay yonente yi mu ne alladina maanaam seytaan yi nga xam ne alladina yi nga xam ne xaala wax na imaamuhum seen kilifa seen njiit wa muqaddimuhum ki nga xam ne moom mooy seen muqaddim moo leen jiitu li rabbika wax na kan li rabbika ñeel sa borom azza wa jalla yow mii nga xam ni yaa bëgg a jaar ci yoonu dëgg wi na nga xam ni seytaane yii kat di réeralaate seen imaam seen muqaddim wala seen muqaddam wax na li rabbika ñeel sa borom azza wa jal ni ko la aqudanna lahum sirataka al mustaqim danaa leen tëru ci sa yoon wu jub bi duma leen bàyyi ñu jaar ci di dox na mu leen neexee te duñ am benn gàllankoor dinaa leen tëru gaal jëm leen ak gàllankoor pour jàdduloo leen wàcce leen yoon yi ñu jaar ci pegg yi thumma la atiyannahum dinaa leen dikke min bayni aydihim ci seen kanam dinaa leen kar wa min xalfihim dinaa leen topp ci seen ginnaaw wa an aymanihim danaa leen dikke sax côté ndeyjoor wa an chamailihim danaa leen dikke ci côté càmmoñ wala tajidu doo fekk aktharahum li ëpp ñoom shakirina ñuy way sant maanaam dinaa leen lalal pexe mu ne pexe moo xam ni nit mën na faa jaar wala mbindeef mën na faa jaar pour sànq ab julit danaa fa jéem a jaar maak samay gaay pour sànq leen jàdduloo leen te loolu it ni mu ko waxee ni wax gi mu wax ni wala tajidu aktharahum shakirin loolu lu wér la maanaam loola tàbbi na noonu ma ko waxee borom bi subhanahu wa taala mel na ni fekk si na ko ca kon nag yow mi bëgg a mucc na nga fexe ba mucc ci ñu bari ñoo ñi nga xam ne seytaane wax na ni lépp ñoom duñu sant borom bi subhanahu wa taala maanaam duñ ko jaamu loolu tax borom bi ni woon wala xad saddaqa alayhim iblisu zannahu fattabauhu illa fariqan min almuminin iblis kat dëggal na njortaam la ci ñoom nee na ñu topp fattabauhu ñu topp ko illa fariqan lu may lu néew min almuminin ci way gëm yi
waaw nga xam ni kon kuréel yi ñi réer ñoo ëpp ñi nga xam si dañu jaar ci yoonu jub bi wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah boo toppee ñi gën a bari ci suuf dañu la sànq li nga xam ne mooy yoonu wàcce la li nga xam ne mooy yoonu borom bi subhanahu wa taala kon nag nit ki su xamee lool dafa ko war a delluwaat ci li borom téere bi doon wax léegi ni maanaam dana la jariñ mbégte nga bég waaye nag dana la jariñ tamit nga am tiitaange ju rëy rëy ngir li nga xam ne mooy fitna yi tàbbi ci ni nga xam ne si noonu la yombe waaw li nga xam mooy fitna yi ci ñiy réer laa teeg ak fitna yi nga xam ne daal mën na sànq nit jàddloo ko yoonu borom bi subhanahu wa taala mu tekkee ni walakin ida aqbalta ala allah maanaam mbir mi de boo ko gisee ni da ngay gis ne doy na waar kon waaye nag walakin waaye ida aqbalta soo jubloo ala allah ci yàlla wa asxayta ila xujjajihi nga jox nopp ay layam ay firndéem wa bayinaatihi bu dee ci document bi ñëw ci biñ nashr lim in mooy ila xujajillah ila xujajihi maanaam ci ay layam wa bayinaatihi ak ay firndéem yi nga xam ni wàcce na ko jox ko bi yonentaam mu leeral ko ba lim war a leeral lépp mu leeral ko wa nazalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay mu ni soo defee loolu def fala taxaf bul tiit wala tahzan bul jàq inna kayda sheytaani kaana daifa ndax pexam seytaane kat kaana nekk na daifan di lu ñàkk solo comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ni fa qaatilu awliya sheytaan inna kayda sheytaani kaana daifa maanaam leemu la jiitalal wax la ni la seytaane ak i gaayam taxawaay boobu lañu am ci lëntal ci réeral jaam ñi li muy doy waar su fekkente ni nag jóg nga dëgmal sa borom bi daal di koy jox maanaam li nga xam ni moom mooy sa nopp ci li nga xam ni moom la jàngale ci alquran inkeewal ko ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam mu leeral ko ci alquran ba diina lépp leer su boobaa nga jublu ci aku xer aku bëgg a xam li nga xam ni moom mooy dëgg di ko sonne xam ni kat moom mooy sa kopporfoor bi gën a foor ndax su fekkente ni faatuwaale nga li nga xam moom mooy bokkaale da ngay daal di alku te dund gi nekk loo xam dafay continuer yàgg-yàgg dafay jeex kon nag la nga xam ni moom mooy tax nga mucc ëllëg loolee moom nga war a yittewoo gépp yittewoo am si su la wóor ni sax da nga fi dund ay at yu baree bari waxuma la nag su fekkente ni yow xamoo kañ nga fi jóge xamoo kañ nga fi bàyyi ko kon foo toll war nga yittewoo sa diine jooju nga xam ni su ñoŋee nga daal di am texe ba faw waaye su yàqoo nga daal di am alkande joo xam ne si ni boo dundoon ci àdduna ay junniyaat tamit du la jariñ dara kon daal li mu bëgg wax ni mooy loolu mu la waxal tamuy lu doy waar ci pexe seytaane ak li muy rëy waaye nag lu ñàkk solo la ci geneen anam inna kayda seytaan naka pexam seytaan kaana daifa comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe kon kam yi nekk lu daif ca moom nag mooy ki nga xam dafa taxaw ci taxawaayam maanaam taxaw jàng li nga xam ne si ni moom la war a jàng xam li nga xam ne mooy dëgg xam li nga xam ne mooy neen pour mu mën ko mooy tandiku ko mu daal tey teg ni wala aami maanaam pour won la ñàkk solo goo xam ni pexem seytaane ak seeni lay ñàkk na ko solo mu ni wala aami ki nga xam ne du boroom xam-xam minal muwaxidin te bokk ñi nga xam ni ay ñooñu tawxid lañ yaxlibu mën naa not alfan junni min ulamai haulai al mushrikin ci boroom xam-xam yi bokkaalekat yi qaala taala wa inna jundana lahumul ghalibun suñuy soldaar nee na maanaam na jundana suñu soldaar lahumul ghalibun ñeel na leen lahum waaw inna jundana suñu soldaar la humul ghaliban maanaam ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoom ñooy not ñoom ñooy not képp ko jàmmaarloo ak ñoom maanaam su fekkente ni ma ngay góorgóorlu ci la nga xam si ma nga ca war a góorgóorlu mu ni fa jundullah maanaam soldaari yàlla mooy kuréelug yàlla humul ghaaliboon ñoom ñooy not bil xujjati ci ay lay wal lisaan ak làmmiñ kama humul ghaaliboon comme ni nga xam ne ñoom ñooy not bi sayf ci jaasi wa sinaan ak li nga xam mooy ngànnaay maanaam ci wàllu xam-xam te mooy wax yàlla nee na yonente bi nee na ci wàllu lay ci wàllu xam-xam kuñ ci jàmmaarlool ci ñi nga xam dañoo yore ay lënt ñoom ñoo lay not comme ni nga xamee ni ñi nga xam ne ñooy armée jullit ñi yor seen arme jàmmaarloo ak yéefar yi di xeex ak ñoom it ñoom ñooy not
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mbooloom ca xare Badar ci yeneen xare yi gis nañ ko jullit ñi ànd ak ni ñoo gënoon a nekk ñi néew waaye ñoo doon not noonu ñu doon note nag maanaam ci wàllu xeex boo xam ni maanaam yaram ak yaram la jës ak jësi la fit ak fit la ak yu ni demee naka noonu tamit noona la ñuy note ci wàllu xam-xam bu fekkente ni ñi ngi am koo xam ne ñi ngi daggan setteeg moom ci li nga xam ne mooy masalay diine mu ni wa innama al xawf mu daal ni tiitaange kay alal muwaxidi dafay nekk ci kaw ki nga xam ne muwaxid la al muwaxid allazi bi nga xam ne yasluku dafay sóobu a tarixa yoon wi walaysa déet maahu silah te yorut ngànnaay kon ginnaaw bi mu xamle ni jundullah ñoom ñooy not maanaam ci lépp bu dee ci xam-xam ñooy not bu dee ci yaram ak yaram ñoom ñooy not waaye nag mu ni ki ñuy tiit mooy ki nga xam ne dafa sóobu yoon wi te yorul ngànnaay maanaam ki nga xam ne ci wàllu xam-xam dafa sóobu yoon wi te yorul ngànnaay comme ki nga xam ni ci wàllu xeex ak yéefar yi dafa sóobu yoon wi te yorut moom it ay arme comme yi nga xam moom lañ yor su boobaa ku ne xam na ni day daal di xaw a jaxaso te buñ ci delawaate ca xare Uhud bi nga xamee ni ña nekkoon ca kaw doj wala ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawloo woon ñu nekk ñu néew dem ba yëf ya jaxasoo am ñu leen wër ndoom ma ñëw seen ginnaaw ëpp leen i ngànnaay gis nañ yëf yi na mu demee kon tamit faaw nga jàpp ci sabab bi ni nga koy soxlaa ci xare bi nga xam ni da nga yor arme boo xam ni matière la naka noonu tamit ci wàllu xam-xam noonu nga war a yore arme xam adilla ak firnde yi nga xam ni moom mooy tegtale li nga xam ne si moom mooy dëgg di yàq la nga xam ne moom moo di ak neen loolu boo ko xoolee ak wax ji mu wax ni maanaam benn xam mi dafay not maanaam junni ci borom xam-xam yi haulaay mushrikiina yi da ngay mel ni dafa am ak woro waaye dëgg-dëgg rek lenn lu ci nekk rek lam ci jublu moom moo ni xamal ni la maanaam ki nga xam ni sax dafa fitraam lam jublu ci am bi mooy xam bi nga xam ne fitraam mi ngi ànd ak moom maanaam dafa bëggoon rek ni ci fitra rek nit ki mën na cee xam ak dëgg gu baree baree bare waaye teg ci wut ni nekk da nga war a doyloo fitra boobee ba tax na nga daal di bëgg a jàmmaarlu ak ñi nga xam dañoo yor shubahaat ndax shubahaat yi kenn xamu nu mu toll lañ yor ci shubahaat boo moytuwut mën ngaa dem ba sa fitra boobu jeex ñu indil la shubaha yoo xam ne moom fitra bi du mën a jàmmaarloo moom ndax bu doon fitra rek dafa doy kon du jar ñu yónente yi kon fitra bi mën nga cee xamee dëgg yu baree bari ba not ci sax ab caaxaankat bu yore ay lënt ay shubaha ay lënt ak i shubaha mën nga leen caa not waaye nag du doy ndax bu doon doy du ko aaje kon ñu yónni benn yonent wala ñu fiy teg borom xam-xam yi ñuy leeral kon fitra bi mën na la xamal lu bari ci caaxaani ñe waaye du doy loolu tax mu ni kon faaw kooku noonu yem ci fitra boobu faaw ñu tiit ci moom bu fekkee yorut ngànnaay maanaam kon wane ni fitra bi du doy il faut nga jàng xam-xam mu ni waxad manna allahu taala alayna bi kitaabihi allati jaalahu tibyaanan li kulli shay mu ni borom bi subhanahu wa taala baaxee nañu ci téeréem bi nga xam ne jaalahu def na ko waxad man na baaxee na allah yàlla taala mu kaw mi alayna ci ñun bi kitaabi ci téeréem allati bi nga xam ne jaalahu def na ko tibyaanan dig leeral li kulli shay ñeen mbir yëpp wa hudan ak njub wa rahma ak yërmande wa bushra ak mbégte lil muslimina ñeel way gëmi loolu lépp melokaani alquran tibyaan la dafay leeral bayiwul dara wa hudan ak njub la waaw wa rahma yërmande la wa bushra mbégte la lil muslimin ñi nga xam way gëm lañ ñay yéefar moom loola du ko nekk ci ñoom mu ni falaa yati du indi saaxibu baatilin boroomi caaxaan bi xujjatin ci aw lay illa wa fi l quran lu may nekk na ci alquran maa yanquduha lu koy yàq firi ko tas ko toj ko wa yubayinu mu leeral butlaana ak jàqoom maanaam wane ni loolee xujja boobe di suba i caaxaan lay nen la kama qaala taala comme ni nga xamee ni yàlla mu kawe mi wax na ci alquran ni wala yatuunaka duñu la dikke duñu la indil bi masalin maanaam ci benn lënt-lënt illa lu may ji naaka ñu indil la bil xaq ci dëgg goo xam ni boo ca sukkandikoo dellu ca da ngay daal di xam ni loolee subuha boobee loolee ñu la indil jàppee ko aw lay daal jàppee ko dalil ab subuha rek la waaye nekku dëgg
mu ni kon illaa jinaaka maanaam duñ la indil benn shubha bi benn shubha illa lu may jinaaka ñu indil la bil xaq ci dëgg wa ahsana tafsira ak loo xam ni maanaam moo gën a rafet ci leeral maanaam indil la dëgg goo xam si ni gu leer naññ la goo xam ne da ngay xam ni loolu ñu la indil ay caaxaani neen la nga mën caa leeral dëgg googee maanaam leeral la ci dëgg waaye leeral la nga xam ne mooy caaxaan ci la nga xam ne ko daf koy indi loolu bari na lool ci alquran comme ni loolu mel ni ki waxi borom bi subhanahu wa taala wa kallama allahu musa taklima ñi nga xam ne ñoom ñooy baadu ahlul kalaam wala al mu'tazila ñi nga xam ne dañuy dàq waxu borom bi subhanahu wa taala wax ni borom bi subhanahu wa taala du wax maanaam wax ni maanaam ay waxam maxluuq la daal di dàq waxam ñu daal di tawil fo ne li am mooy wa kallama allaaha Muusa taklima maanaam Muusa moo waxanteeg yàlla waaye yàlla waxante wut ak moom borom bi indiwaat ci beneen aaya ni walamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu foofu mun ñoo def benn tawil pour wax ni ki wax moom mooy Muusa foofu leer na fa ni rabbuhu borom bi mooy faa'il mooy sujet mooy ki wax ndax foofu Muusa dafa ñëw ci damir mënul nekk faa'il mënul nekk aji wax ji nga xam ne foofu moom leer na naññi pour yàq shubha boobu yooyu nag nekk lu bari ci alxuraan benn alxuraan ci boppam yàqoo wala boo delloo ci sunna mu yàqal la shubha boobee nga xam dañu koo tegal waaw nga xam ne daal fu ñu lay indilee caaxaan ak shubha boo delloo ci alxuraan wala nga dellu ci sunna da ngay gis lu yàq loolee ndax alxuraan mooy dëgg te ak safaanu ak waro amu ci contradiction amu ci afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira xanaa du ngeen seetantal alquran wala xanaa du ñu seetantal alquran bu nekkoon te dafa jógee bàyyi ko ci lu dul yàlla kon danañ ci gis ixtilaafan kathira mooy tanaaxut mooy wax fii lii wax fee lee waaye téere la boo xam bu nosewu la te képp ku indi caaxaan boo delloo ci téere boobu da nga daal koy mën a yàq qaala baadu almufassirin hadihi al aaya aamatun fi kulli xujja nee na aaya bi aamatun dafa matale fi kulli xujja maanaam ci bépp xujja boo xam ni yati biha ahlul baatil maanaam ñooñu caaxaan dañ koy indi yati dana indi biha ci mu ahlul baatil ñooñu neen ila yawm alqiyaama ba yawm alqiyaama maanaam bépp shubha boo xam ne ñooñu neen ak ñooñu caaxaan indi nañ ko ba yawm alqiyaama soo delloo ci alquran da nga gis ni borom bi subhanahu wa taala dana la jox loo xam ni dafay leeral loolee nga xam ko kon loolu la muy indi rek ak la muy jural jàmm muy dellu kon ci alquran ak sunna pour man xam shubha yooyu xam naka la koy yàqe kon loolu moom mooy chapitre boobu ñu taxaw foofu incha allah ba beneen dars ci beneen chapitre hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira